dal leen ak jàmm ci Sen Sports 221 the best sport channel dina ñëw ak yéen ci li nga xamante ne mooy weekend du sport jox leen juróomi championnat yi gën a mag foofu la ci Europe ñu koy wax top 5 leagues muy juróomi championnat yi nga xamante ne moo ëpp doole foofu la ci Europe muy France Angleterre Espagne Italie ak ca Allemagne dinañ la jox li nga xamante ne mooy résultat wu match yi classement équipe yi ak li nga xamante ne mooy classement buteur yi ci temps bu gàtt dara du leen ci rëcc léegi lay doon ci Sen Sports 221 dal leen ak jàmm. ci Angleterre la ñu koy dooree ci English Premier League bi Wolverhampton dafa doon dalal Crystal Palace bi Cheikhou Kouyaté dóor ko 2-0 Sheffield United bu Lys Mousset Mendy Manchester City moo ko fekk dëkkam dóor ko benn bal ci dara Burnley Chelsea bu Edouard Mendy moo ko fekk dóor ko 3-0 Edouard Mendy amaat beneen clean sheet Liverpool bu Sadio Mané daroon dalal West Ham United dóor ko 2-1 Aston Villa nag Southampton moo ko fekk dëkkam dóor ko 4-3 Newcastle United dafa dalal Everton dóor ko 2-1 Manchester United Arsenal moo ko fekk foofu la ci Old Trafford dóor ko benn bal ci dara mu nekk ndam li nga xamante ni Arsenal yàgg na di ko ut lu toll ci fukki at ak ñeent Arsenal mënutoon a am ndam foofu la ci Old Trafford démb nag dafa fekk Manchester United ci dëkkam dóor ko benn bal ci dara Tottenham Hotspur dafa dalal Brighton dóor ko 2-1 Gareth Bale dugal biom bu njëkk ci English Premier League bi Fulham dafa dalal West Bromwich Albion loolu tey jii ci altine ji lay doon bu juróomi waxtu ci ngoon jotee ba tegal fanweeri simili Leeds United ak Leicester City dinañu football bu juróom-ñetti waxtu ci ngoon jotee li mooy match yi nga xamante ne am nañ ko foofu la ci English Premier League bi bu ñëwee ci li nga xamante ni nag mooy classement bi Liverpool moo nekk ci première place bi Liverpool bu Sadio Mané am lu toll ci 16 points Tottenham moo nekk ci ñaareelu place bi am 14 points Everton nekk ci troisième place bi am 13 points Southampton nekk ci quatrième place bi am lu toll ci 13 points Wolverhampton moo nekk ci 5e place bi am 13 points waaye Chelsea bu Edouard Mendy jamono yi mu ngi ci juróom-benneelu place bi am lu toll ci 12 points. bu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy classement buteur yi foofu la ci Angleterre ki nga xamante ne mooy Dominic Calvert-Lewin nekk foofu la ci Everton moo nekk ci première place bi am lu toll ci juróom-ñetti bal moom Calvert-Lewin am na lu toll ci juróom-ñetti bi moom la dugal foofu la ca English Premier League bi Son Heung-min nekk foofu la nga xamante ne mooy ca Tottenham moom itam am lu toll ci juróom-ñett ci ay bal. Mohamed Salah moo nekk ci troisième bi jamono yi am lu toll ci juróom-ñaar ci ay bal maanaam 7 bi ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Callum Wilson nekk ci juróom-benneelu place bi am lu toll ci 6 bi loolu mooy résultat yi match yi nga xamante ne am nañ ko ci English Premier League bi ak classement bi ak li nga xamante ne mooy classement buteur yi ñu dem ci beneen championnat bu ñu jógee ci Angleterre dañuy dem ci La Liga Santander fële ca Espagne ñu gis Eibar bu Pape Diop doon dalal Cadiz nag dafa fekk ji Eibar bu Pape Diop dóor ko 2-0 Real Madrid dafa dalal Huesca dóor ko 4-1 Eden Hazard dellu si ci li nga xamante ne mooy équipe bu Real Madrid bi première titularisation mu dugal premier biom ci saison bile. Athletic Bilbao dafa dalal FC Séville dóor ko 2-1 Osasuna nag moom ñii di Atlético de Madrid ñoo leen fekk seen biir dëkk dóor leen 3-1 Alaves ak FC Barcelone ñoom dañoo match nul benn ak benn la ñu demee mu nekk beneen match nul bi nga xamante ne FC Barcelone am nañu ko kon Barcelone jamono yi juróom-benn match yi nga xamante ne joué nañu ko ñaari victoire lañ ci am ñaari match nul ak ñaari défaite mu nekk début bu saison bu bon bi nga xamante ne FC Barcelone gëj nañu ko am depuis 2004 juróom-ñetti poñ ci juróom-benn match la FC Barcelone am ci jamono yi de Real Betis dafa dalal Elche dóor ko 3-0 Celta Vigo Real Sociedad moo ko fekk dëkkam dóor ko 4-1 Granada Levante dañoo match nul benn ak benn la ñu demee Valence nag ak Getafe dañoo match nul ñoom itam 2-2 wala 2 partout Villarreal nag ak ñi nga xamante ñooy Real Valladolid dinañu football ni ki tey jii ci altine ji bu juróom-ñetti waxtu ci ngoon jotee lii mooy match yi nga xamante ne am nañ ko foofu la ca Espagne. bu ñëwee li ci li nga xamante ne mooy classement équipe bi foofu la ci Espagne jamono yi nii la tëddee Real Sociedad moo nekk ci première place bi am lu toll ci 17 points Real Madrid nekk ci deuxième place bi am lu toll ci 16 points Atlético de Madrid nekk ci troisième place bi am lu toll ci 14 points. Cadiz mi nga xamante ne ni ki ren ji la monté jamono yi moo nekk ci quatrième place bi am lu toll ci 14 points Granada nekk ci cinquième place bi am lu toll ci moom itam ci 14 points. lii mooy classement équipe bi foofu la ci Espagne bu ñëwee ci li nga xamante ni nag mooy classement buteur yi ci Espagne ba tey. Mikel Oyarzabal moo jiitu ci ñi nga xamante ñooy dugalkat yi am lu toll ci 5 bi Ansu Fati bu FC Barcelone nekk ci deuxième place bi am lu toll ci 4 bi Christian Tello bu Real Betis nekk foofu la ci Real Betis waaw am lu toll ci 4 bi Iago Aspas ca Celta Vigo am lu toll ci 4 bi Luis Suarez moom itam nekk ci 5e place bi jamono yi dugal na lu toll ci 4 bi foofu la ci Atlético de Madrid lii mooy classement buteur yi classement équipe yi ak li nga xamante mooy résultat yi match yi nga xamante ne amoon nañu ko foofu la ca La Liga bi ca Espagne. bu ñu jógee Espagne dañuy wàcc ji foofu la ci France ci Ligue 1 bi ñu gis match yi nga xamante ne amoon na fa ci weekend bi ñu gis Stade Rennais bu kii di Alfred Gomis doon dalal Stade Brestois dóor ko 2-1
Nantes Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye moo ko fekki dëkkam dóor ko 3-0. Saint-Étienne Montpellier moo ko fekki dóor ko 1-0. Stade Reims bu Boulaye Dia daf doon dalal Strasbourg bu Habib Diallo. Stade Reims mooy dóor Strasbourg 2-1. Angers bu Stade Thioub Nice bu ki nga xamante ne mooy Racine Coly moo ko fekki dóor ko 3-0. Nîmes Olympique bu Sidi Sarr ak Moussa Konaté. FC Metz bu Opanguet ak Lamine Gueye ñoo leen fekk dóor leen 1-0 benn bii bi nga xamante ne mu ngi jege ci Lamine Gueye. Dijon bu Moussa Konaté ak Lorient dañoo match nul 0-0. Monaco bu Sofiane Diop dafa dalal Bordeaux bu ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly dóor ko 4-0. Lille ak Olympique Lyonnais dañoo match nul 1-1 la match boobu la jeexee. lii nag mooy match yi nga xamante ne amoon nañu ko foofu la ca Ligue 1 française ci weekend bile bu ñu xoolee li nga xamante ni nag mooy classement équipe yi foofu la nii la tëddee. Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye moo toog ci première place bi jamono yi am na toll ci 21 points ñaar fukki poñ ak benn la Paris Saint-Germain toogee ci bopp classement bi. Lille moo nekk ci deuxième place bi am lu toll ci 19 points. Stade Rennais bu Alfred Gomis nekk ci troisième place bi am lu toll ci 18 points waaye nag Nice bu Racine Coly nekk ci quatrième place bi am lu toll ci 17 points. bu ñu xoolee li nga xamante ni nag mooy classement buteur yi foofu la ca France jamono yi nii la tëddee. Kylian Mbappé moo nekk ci première place bi am na lu toll ci 7 buts. Kylian Mbappé dugal na lu toll ci juróom-ñaar ci ay bal waaye nag Boulaye Dia nekk ci deuxième place bi ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Niane kenn ku nekk ci ñoom dugal lu toll ci juróom-benn ci ay bal 6 buts la kenn ku nekk marqué ci diggante Boulaye Dia ak ki nga xamante ni mooy Ibrahima Niane. Wissam Ben Yedder nekk foofu la ci Monaco moo nekk ci ñeenteelu place bi jamono yi am lu toll ci juróom-benn ci ay buts. Memphis Depay nekk ci Olympique Lyonnais moo nekk ci 5e place bi ci li nga xamante ne mooy classement buteur yi foofu la ci France am lu toll ci 5 buts. lii mooy résultat wu match yi nga xamante ne amoon nañu ko ci Ligue 1 bu française ak li nga xamante ne mooy classement équipe yi ak classement buteur yi. bu ñu jógee ca France dañuy dem fële ci Allemagne xool match yi nga xamante ne amoon na fa ci weekend bi Schalke 04 bu Malick Thiaw ak ki nga xamante ne mooy Salif Sané dañu doon dalal Stuttgart la ñu match nul 1 bi partout benn bii bi nga xamante ne mu ngi jóge ci Malick Thiaw. Augsburg dafa dalal Bayern sa dóor ko 3-1. Eintracht Francfort ak Werder Bremen dañoo match nul 1 bi partout. Arminia Bielefeld ak Borussia Dortmund moo ko fekk dëkkam dóor ko 2-0. Cologne ñi nga xamante ñooy Bayern Munich ñoo leen fekk seen dëkk dóor leen 2-1. Mönchengladbach dafa dalal Red Bull Leipzig dóor ko 1-0. Fribourg Leverkusen moo ko fekk dëkkam dóor ko 4-2. Hertha Berlin ak Wolfsburg dañoo match nul 1 bi partout. Hoffenheim ak Union Berlin ñoom dinañu football tey ji ci altine ji bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee ba tegal fanweer ci ay simili. bu ñu xoolee nag classement bi foofu la ca Allemagne maanaam classement équipe yi nii la tëddee Bayern Munich moo nekk ci bopp classement bi ak 15 points. Borussia Dortmund nekk ci deuxième place bi ak 15 points. Red Bull Leipzig nekk ci troisième place bi ak 13 points. Bayern Leverkusen nekk ci quatrième place bi ak 12 points. suñu xoolee li nga xamante ni nag mooy classement buteur yi ci Allemagne nii la tëddee Robert Lewandowski moo nekk ci première place bi am lu toll ci fukk ci ay bal Lewandowski dugal na lu toll ci 10 buts. ki nga xamante ne moom la ñuy wax Kramaric nekk ci deuxième place bi am lu toll ci 6 buts. troisième place bi ñu am ki nga xamante mooy Erling Haaland nekk ci Dortmund am 5 bi Lucas Alario nekk ci 5e place bi wala 4e place bi am lu toll ci 5 ci ay buts. lii mooy li nga xamante ne amoon nañu ko foofu la ci Allemagne résultat match yi classement équipe yi ak li nga xamante ne mooy classement buteur yi. dañu koy jeexale foofu la ci Serie A bu Italie Crotone Atalanta moo ko fekki dëkkam dóor ko 2-1. Inter de Milan ak Parma dañoo match nul 2 buts partout. Bologna dafa dalal Cagliari Bologna mooy équipe bu Ibrahima Mbaye bi dafa dalal Cagliari dóor ko 3-2. Udinese Milan AC moo ko fekki dëkkam dóor ko 2-1. Spezia Juventus moo ko fekki dëkkam dóor ko 4-1 retour de Cristiano Ronaldo. Torino Lazio daf ko fekki dëkkam dóor ko 4-3. Napoli bu Kalidou Koulibaly nag ñoom Sassuolo mu ñu leen fekki dóor leen 2-0. AS Roma dafa dalal Fiorentina dóor ko 2-0. Sampdoria bu Diao Balde ak Genoa dañoo match nul 1 but partout. Verona ak Benevento dañoo war a football niki tey jii ci altine ji bu 19h45 jotee lay doon. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement équipe yi foofu la ca Italie nii la tëddee Milan AC moo nekk ci bopp classement bi am lu toll ci 16 points. Sassuolo nekk ci deuxième place bi am lu toll ci 14 points. Juventus nekk ci troisième place bi ak 12 points. Atalanta nekk ci quatrième place bi ak 12 points. Napoli bu Kalidou Koulibaly jamono yi mu ngi nekk ci cinquième place bi am lu toll ci 11 points. Milan AC nag mu ngi wéy di defi ay jëloore foofu la ca Italie ak seen màggan mii di Ibrahimovic am nañu lu toll ci 16 points ci match yi nga xamante ne joué nañu ko 5 victoire benn match nul loolu la ñu amagum foofu la ca Italie. bu ñu xoolee sax li nga xamante ne mooy classement buteur yi foofu la ca Italie ba tey Milan AC ñoo nekk ci kaw ndax kii di Zlatan Ibrahimovic moo nekk ci bopp classement bi am lu toll ci 7 buts. Andrea Belotti nekk ci Torino am lu toll ci 6 buts. Cristiano Ronaldo ci Juventus am lu toll ci 5 buts waaye kii nga xamante ne moom la ñuy wax Caputo nekk foofu la ca Sassuolo am lu toll ci 5 buts li mooy classement buteur yi ak classement équipe yi ak résultat yi nga xamante ne amoon nañu ko foofu la ci Italie ñu leen di jaajëfal ci déglu bi.